auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi nu sante yàlla ba julli ci yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy man nekk ñoo leen di ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rawatina nag yéen jàmm fii ci Daaru Salaam si baaw tey dañuy waxtaan ak yéen ci wàllu jaaro nag bari nañu koy laajte jaare na nag koo gis léegi ma ngay takk jaaro am na ñoo xam dinañ takk ñaari jaaro ba ñett te yooyu tamit nag lu ci ëpp moom takk ay ñaari jaaro ñetti jaaro ay caaxaan bari na ci ñaari jaaro doy na mën naa ñàkk sax benn jaaro kese baax moom la sariya dicté de benn jaaro kese waaye léegi dañ ko day takk ñeenti jaaro sax yooyu moom ëpp na jaaro nag am na ay yoon yu bëree bëri waaye daa ci indi benn yoon boo xam ni bu am solo la ci wàllu jaaro am na yoo xam ne dafa dagat ci lu wér waaye jaaro am na yoo xam ne tamit dafa xaraam ci lu wér ndax nañ koy liggéey mooy xaraam moom lañuy wax xam-xamu sulmaan yi jaaro nag bu ci baax rek dana andi koom-koom dana andi wërsëg waaye dinaa ci wax ñaar wala benn bi ma ci wax nag bu dagat la te ñëpp ko mën a jëfandikoo jaaro nag dana waral mbir di yomb ci yow dana waral tamit nit ñi sopp la dana waral tamit nit ñi la jublu dana waral tamit sa amam di yomb boo amee jaaro bu baax ma tax wana waaye ñu bari ñuy wax mën nañ jaaro waaye jaaro moom defar ci bu baax bi mën nga ci defar sax buy baax en général mu départ di dox waaye tamit mën naa yàquwaat wala mu toj ndax wala am na jaaro mi ngi dox am na yow jaaro rawxaani la mais jaaro rawxaani mën nay dox ba mu taxaw waaye bii mooy wax daal bu ko koy def te nga ànd ko sell suñ borom dana dogal li nga bëgg lépp mën ko ci am incha allah kon yi muy bëgg jaaro da ngay bind talsam bi ñuy wax am laxa lama xëdu am laxa lama xëdu talsam boobu nag mi ngi tolloog 158 mooy adat bi talsam boobu tey moo jàpp allahu muhammad yàlla ak bu yonentam allahu 66 la muhammad 92 la boo ko boole mu jox la 158 moo jàpp ak talsam boobu am laxa lama xëdu am laxa lama xëdu nag am na ay yoon am na yoo xam ne danga koy bind noonu talsam bi boo ko bindee ba pare mim gu njëkk gi rek ñu am na ñaari mim am laxa lama xëdu am na ñaari mim gu njëkk gi ci ngay def sa tur ak sa tur yaay deuxième mim nga ca ngay def sa muraad maanaam li nga bëgg moo xam ne nga bëgg almaalu mooy alal am na yoo xam ne lañuy def am na yoo xam ne dañuy wax fidda mooy xaalis et cetera ñeneen mim bu mu jógee daal lu leen nit ñi dañ ko ci def waaye yow yaay xool sa bëgg-bëgg rek sa tolluwaay nga def ci la nga bëgg bu ko defee nag loolu bind nga ko pare nga def ko noonu fooy wu sewet wu woyof na nga koy binde bu ko dee nga lem ko am jekk nga escorté ko nga yóbbu ko ca tëgg ba lay tëggal mu def ko ci biir jaaro bi nga def ko jaaro ko takk ko boo ko defee noonu pare nag am na beneen yoon am yoon boo ko bindee noonu pare bind nga am laxa la ma xadu mooy talsam bi di wecc 158 bind nga ko pare ba ko bindee pare da ngay dem nga bind mim gu njëkk nga ca ngay def sa tur ak sa tur yaay deuxième mim gi ci ngay def sa muraad mooy sa bëgg-bëgg boo ko dee nga lem ko am sew nga def ko escorté ko loolu la ñuy dugal ci biir jaaro bi loolu rek jaaro la waaye boo bëggee mu gën a neex am doole da ngay bindaat talsam bi 158 da ngay bind am laxa lama xëdu am laxa lama xëdu da nga koy bind 158 da nga koy bind 175 mooy fidda ngeen bal ma 175 nga koy bind da ngay bind am laxa lama xëdu 175 moo jàpp fidda xaalis bu ko defee boo ko bindee 175 yi parti nga teg ne léegi fekk nga wut nga siwo bu mag wala siwo bu ndaw bu yem bu mel ne siwo beurre siwo mayonnaise yu 5 kilos yi rek ngay wut léegi nga am laxa lama xëdu ji boo ngay bind muy 175 yi nga def ko ci siwo ba jël jaaro bi nga rek defar pari xam nga jaaro yi moom tëggal nga ci am laxa lama xëdu ba dugg ci biir nga def ko ci biir jaaro ba nag nga def ko ci biir ndox ma boo ko defee ci biir ndox ma nag da nga koy jël nga gas ko suul ko fenn ci kër gi nga nekk wala foo ko mën a suul baax na waaye nag da nga koy suul ba mu mat 8 suul juróom-ñetti fan la nga koy suul waaye saa boo xëy dem da ngay wér am laxa lama xëdu ci 175 da ngay bind am laxa lama xëdu ci 175 ba pare nga ñaan sa soxla bu juróom-ñetti fan yi matee nag nga sulli ko jël ndox mooma nga sangoo ko jël sa jaaro nga takk ko li jaaro bu kéemtaan la ñu koy jàngale bariwul de
déglu leen baax li ma wax jaaro bi may wax jaaro bu kéemtaane la te ñu koy jàngal bëri boo bindee am la xalamu talsam bi da ngay bind noonu bismillah rahmaan rahim nga bind allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam nga bind am la xalamu ba mat 175 nga tëje ko salaatu ala nabi boo ko mënee nga teg ci xaadimu Suleymaan nga def ko ci sew ba def ci ndox ba mu fees nga tëj jël jaaro ba tàbbal ci biir nga tëj gas ba mu fóot nga suul guddi gu nekk nag da ngay wérd am la xala moodu ci 175 ba matee juróom-ñetti fan nga dem sulli sew ba génn sa jaaro takk sangoo ndox ma juróom-ñaari fan bu la neexee nga sangoo ko saafara si ñetti fan waaye juróom-ñaari fan yi tamit bopp doole lii ku ko def yoonu jaaro la wu dagat te yoonu jaaro la woo xam ku ko def tamit suñu borom mën na laa dogal di sotti xéwal yoonu jaaro la woo xam képp ko def tamit suñu borom mën na lay kartanal ci wàllu xéwal kon nag naa fi jàngal si yeneen jaaro ci wàllu yeneen yoo xam ne mag ñi dañ ko daan tegtal di ko def ci ay jaaro am na jaaro boo xam day ànd ak làmmiñu kàkkatar ak leneen ak leneen ak leneen xam naa ci boo xamante ne sax day ànd ak làmmiñu kàkkatar waaye boobu tamit sulmaan yi ndax la ca tappaat dafa la muy àndal dama ko tudd waaye dafa xaw a xaraam waaye boobu tamit jaaro bu yéeme la waaye naa fi indiwaat nag jaaro bu ànd ak làmmiñu kàkkatar ak lenn lu jóge ci ginaar boobu tamit bu baax la bu ko defee moom yomb na bu ko defee ngeen fasidi ko ñi laajte wàllu jaaro rek leen am jaaro bu doyal kon ñëw leen ziar leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu